ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaw moom wàllum politique liñ ci xam bëriwul waaye daal moom gis nañ ne daanaka barricade yi ndax gis naa nag Sénégal yu bëri lu jot nag da ngay gis koo xam ne da koy muumale boppam naan barricade yi gisoon nañ koog naa nga mën a am ñëpp xam ne luñ def Sénégal lu fi amit ci deñ lay mujj rek ndax réewum jàmm ak salaam la réewum Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ak Mame Baye Niass moom yaakaar naa ci jàmm lay mujjee moo war lu ñu fi defee dañ koy mujj dindi barricade bi xaw ma grillage nu ñu koy waxee noonu ci tubaab yaakaar naa moom ñëpp a xam ne saaru néewal doole nit la ak yoo xam ne tekkiwul li dara ñun nag du ñu politicien waaye loo ñàkk a doon politicien bu ñu néewal doole nit da nga ko yëg sa yaram ndax ñun ñëpp ñoo bokkul lenn lu ñuy bii yaakaar naa dañ ko doon yëg suñu xol di ko yëg suñu yaram ñun nag ànduñoo kenn ñun politique wuñ tey politique wuñ ëllëg waaye Ousmane Sonko ñëpp a xam ne jamono bii may waxe yow senes bi moom lañ àndal te ñun yaakaar naa bu nekkee ci TikTok bi wala ñuy xool lu neex nit ñi majorité bi fañ ëppee rek fa lañ mën a ëppee wax dëgg yàlla dara neexuñ ci woon dindi gi dañeen ñu ngi ci sant bu baax a baax di ñaan gars yi ñu pare ci wax jooju rek te jéem a jublu ci 2024 bi bu jotee ñu ne ko Ousmane bokkal Karim ak Khalifa ñoom it buñ mënee bokk ak yeneen gone yi ci des lu waaye am yóbbu sa kër baay man daal loolu laa gis waaw ci Karim ak Khalifa moom la ñuy des ndax gis nañ fan yi ngay def ay vidéo yoo xam ne yaa ngi leen tooñ di leen taf di leen wax lu nekk maanaam yow da ngaa bëgg Pastef wala bëgg Pastef ndax da ngay taf gars yi di leen wax lu nekk dëgg la man nag wax dëgg yàlla am ni may waxee yow nii may waxee yow sénégalais nag jamono bii boo ne bokkuma fenn dañ naan am na fu mu bokk da koy nëb waaye wallaahi jamono bii bokkoo Pastef non jamono bii may waxee yow moom comme mën naa koo gën a jege waaye bokkuma fenn ndax ni may waxee mën naa koo gën a jege ndax majorité bi laay topp man moom damay riirandoo fu nit ñi ëpp fa laa jëm waaye nag jamono bii may waxee ne am Sénégal yi foofu lañu ëpp foofu laay gën a jege waaye nii may waxee yow nii moom anduma ci kenn waaye man daal jàmm laa àndal Khalifa Sall nag maa ngi profité di ko nuyuwaale dama ko tooñ naa ko ba gars yi ñi nga xam ne ñoo jiite kiyam bi sax mujj nañ may woo ne ma booba Khalifa ba da doon defar Ndakaaroog yu mel noonu rek moo waral mu doon def loolu ma ne ko waaw amul benn problème dama doon tooñ rek yaa kii servi Pape Sidi Fall Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall it ñoom it samay xarit lan ñoom gars yëpp Pape Djibril nekk maa ngi koy profité di ko nuyu lu bari gis naa nga taf ko moom itam waaw di ko tooñ waaw taf naa ko di ko tooñ waaw taf naa ko ne ko Pape Djibril boo bëggee jël réew mi faaw ngay soli costume ci xëcc karawaat mel ni ko xoj sa bopp ak yu mel noonu ndax yaakaar naa laslaarkat yeeg yooyu daana ñoom ñi xëcc ay laslaar ak ay sëriñ yooyu yaakaar naa ñoom ñoo gën a yeeyoo ay jasneer yooyu waaye gis naa ko nag bi ma ko waxee rek ci guddi ga waa service yónnee nañ ma costume boo xam ne xoj na ci boppam ba mu dëgër këñ waaw ñoo ngi ñaan jàmm daal ñun daal jàmm daal lañ ñaan Sénégal waaye wax dëgg yàlla anduñoo fenn waaye fi gars yi gën a jege foo lañ gën a jege daal macha allah kàddu yi rafet na ba jili fan yi naqar ak piis daanaka Sénégal moom lay dund mu di mbëkk mi ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi Sénégal ñeenam ñoom dañuy dem Barça wala Barsaq maanaam jamono ji maanaam ndaw boo gis ma nga bëgg a dem bitim réew maanaam looy conseil ndaw yi nga xam ne ñoom bëgg nañoo dem bitim réew maanaam loo leen di wax yow en tant que koo xam ne am na kàddu ci réew ndeysaan ñoo ngi profité di jaale ñi nga xam ne seeni doom dañ cee jóge ñëpp ñu leen di masaw bu baax a baax dafa métti am sa doom mu def ba mesure toll benn niveau bi doon na taxaw ci nen nga xëy dégg ñu ne dem na ci gaal bi suux na te maanaam réussir rek moo ko taxoon a jóg waaye ñuy profité waale di lancer message parents yi bëri na ñoo xam ne ñoo ngi dee ci ndox mi wallahi obligé lañ demee li may wax obligé foo mënu ko tubaab di waxee noonu muy nekk ci kër maanaam doon gor ñuy xëy suba di waaw nekk ci situation ñuy jël nit di ko teg sa kaw léeg-léegi koñ ba nga dem ci xew boo demee ci xew xam ne Sénégal boo mënut ñu jël ñam man xam ne yaa leen mag fopp te ko sa kaw bu ñu def dara duñ la yëgal da ngay mujj toog ba ci yàgg nga ne man muuru rek moo ma ci mën a génnee léegi nag booyi dañuy jàpp ne muuroo leen ci mën a génnee moo waral ñuy mbëkk am na ñoo xam ne man gis waxtaan naa koo xam ne ci gaal gi la demoon mu ngi Espagne bi may wax ak moom naan ko ak gaal ni mu méttee ak yu mel noonu ak géej gi mu ne man bi may dem nekk naa problème yi àdduna yoo xam ne bi may dugg ci gaal bi moo ma toog sama la laa yamale comme yëgul ne ci gaal la nekk ndax problème yu mu nekkoon bëri na ñoo xam ne bu ñu duggee ci gaal bi ñu yëg ne ci gaal lañ toog sax ndax problème yi àdduna yu nekk fii problème yoo xam ne mën nañ ko bëgg nañ koo faj te mënuñ koo faj dañuy mujj obligé xat ci réew mi xat goo xam ne moo dal waaye ñu ngi profité ñëpp di wax ne état mu dimbali ndawi réewam xam nga ndaw loo xam ne moo ngi liggéey
ñëw tàllala benn dossier ne la jël ma moom ba mu jógee ci daara ja mu ngi liggéey di marchand ambulant kooku protéger ko loolu yomb na protéger ko fexe li muy jaay mu koy am bagage bi mu bëgg mu koy am loolu pour man loolu daal war nañ ci xalaataat bu baax a baax ba pare ñu taxaw ci social bu baax ku képp ku nga xam ne am nga doole ngay yërëm néew gi doole boo dekkee ci koñ gis ndaw loo xam ne dafa gëm boppam di liggéey di xëy kaw wàcc nga xool noo ko tegee loxo ba mu amassé Sénégal daal ndimbalante gi moo fi xaw a des te ndimbalante mooy jëmale réew kanam méttee na trop nag ñoo ngi masawu ñëpp waaye loolu daal moo ci sama xalaat. macha allah ba ji kàddu yi rafet na lool ndax jot nga sa 300000 ci Antoine. non sa 300000 moom doon naa ko dégg waaye ñun aliéné yi jotuñ. jotoo leen tiktokeur yi moom mën naa am na tiktokeur yuñ jot ak yooyu maa ngi dégg coow li. gën na dem non man. waaw ñoom ñëpp samay waay lan waa Touba yëpp maa ngi profité tiktokeur yi Touba yëpp muy lak-lak si ab nugum Ablaye Naar waaye ñun aliéné yi jotuñoo jot man naa am nag affaire tiktokeur yi xam nga gars yi ñoom ñoo ma gën a aay yooyu yaakaar naa ñoom lañ doon cité di leen kii waaye ñun aliéné yi daanaka yooyu duñ ñu ko yëgal fekkee aliéné yi dañ leen contacté nag gis mën naa am ñëw ñu contacté ma bu ko defee ma xool ba xam damay jël du ma jël waaye est-ce que boo ñu rek est-ce que boo ñu rek waaw waxal non nëpp ma leen waaw sensé parler xaw mënu ko tubaab di waxee noonu jotuma bu ma jotoon dina feeñ si man boo gisee sama ŋaam yi xam nga ne ŋaam yi du ŋaam yu 300000 taxaw ci moom waaw xam kan ngay woteel 2024 2024 de moom comme boo ko pësee non boo ko pësee la waaye 2024 est-ce que du ma ko denc rek def ci code benn mot de passe waaye daal ci Sénégalais yi ëpp luñu àndal daal moom laay wote man moom Sénégalais yi buñ ñi Sénégalais yi ne ñëpp ñu ëpp bu moo leen xoolee ñu ne xong na ndax man damaa mën a raaxaloo ma xam ne Sénégalais yi fii ñu jëm baax na majorité bi damay ànd ak ñoom waaye nag moom dama ciy def code ak mot de passe mënaguma leen a wax kii laay wote waaye fu Sénégalais yi ëppee fa laa ëpp waaw ñu daa gis ngay def ay social yoo xam ne ci maanaam nawet bi su ñëwee ñi gis nga def ay social maanaam di wut ay kii ay pompe yoo xam ne manque ndox yi te ñi gis nañ seen koñ bi ñu ñëw ndox bari na ndox ndax loolu dañ caa jug wala dañ ko yaa ngi def pare ndeysaan duñ ci mas a jug ñu ciy profité waale di siyaar Sénégal yëpp képp ku ci mas a jàpp rek ñuy ci profité di la saluer ñun dañoo dëkk ci koñ boo xam ne yaakaar naa wax nga ko léegi dañoo dëkk ci koñ boo xam ne dafa bëri inondation ndax yaakaar naa Touba gi kuy wax inondation Kër Ñang moo ci njëkk mbënd mi njëkk am Touba Kër Ñang gii la suñ bedd yi taa ñu dooni li ñu dugaloon ci social nag bokkuñ ci benn association waaye dañoo toog ba jàgg suñ booyi ko ñu ñëw jiiri kat negam yaa ngi ci TikTok bi doo ñu lijjantil machine ñu def vidéo ñaan moom i kebe machine mu may ñu machine booba noonu waa mairie bi wëlbati ko waar ñu joxaan ñu machine ci lañ doon sooxee daaw yaakaar naa ñëw nga ba ci suñ kii yëpp daaw bi ñu waaj màggal gi 22 kër yoo xam ne dañoo pare woon pour génne bañ a màggalee seen kër man maa leen manqal ak gone yi ma doon àndal ba seen kër yi set wicc ñenn ñi sax dañ leen a lijjantil jali suuf ñu sëkk seen kër gi man faa màggalee ndax seen loxo jotu seen ginnaaw te mënoo dëkk ci koñ li nga jot a am ci njariñ tuuti da nga leen ko war a indil aw ma alal waaye am naa foo xam ne bu ma waxee ni ñu yëg ma profité waale ci nag machine ba pan na nii may waxee yow nii ba léegi jugagun waaye dañuy jug ñu profité waale ci tey moom njiri si la maa ngi ci profité waale borom xayra fenees borom terrain Sadio Mané maa ngi profité moom laa bëgg mu wutal ma machine te xam naa bis bu gisee vidéo bi dina ma wutal machine manque boo xam ne dinañ mën a dimbali nit ñi ak askan wi ñu dëkkee bañ mën a màggalee seen kër yi ñu ngi siyaar ñëpp nag di bégge ñëpp képp ku ci man mas a jàpp waaye ñun daal social lañ gëm ci la ñuy dox ndax socialu Sénégal ñu bëri dañoo gëm ne boroomi milliard a koy def waaye social foo mën a toll ci àdduna borom brouette bi sax wala minebar bi sax ci li muy liggéey la mën a defee ndimbal ci la mën a defee social ñun nag dañoo juddu xam social di dox ci social maanaam 300000 yooyu Antoine di joxe ndax maanaam jaaruwutoon mu jox ko ñi nga xam ne tey dinañ ko yooyoo seen koñ ma ngay taa mu dimbale leen ko ndax 300000 yooyu su ko joxee ñi nga xam ne ñoo di tiktokeur yi du ko jural benn njariñ ndax doolaa si ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bi maanaam ci loolu waaw maa ngi profité di nuyu di profité di lancer gouvernement bi ñun sama bopp bi yëma ñor nii may waxee yow 300000 yooyu noonu bu ñëwoon dama koy téye jënd ci machine pompe ak yeneen ànd kook sama waa koñ ndax ñun yaakaar naa fekk nit boo xam ne ci ndox lay tëdd di ci nelaw nga jëndal ko benn machine pompe mu mën a nekkaat ci jàmm suñ koñ yi am na kër yoo xam ne bu ñu togg añ wallahi la si gonga la ñuy teg wala ñu teg ay mool ba mu kawee teg seen i añ ñooñu xam nga yaayoo nañu ndimbali ñooñu nag mënumaa bokk ak ñoom koñ nekk di dund noblesse wala may yéeg a kawàcc di dugg foo xam ne dama koy àndandoo ak ñoom ba mu jeex maa ngi woo nag képp ku nga xam ne autorité nga jàpp ci machine pompe lañ soxla machine pompe séeru gën ngaa bëri fanweeri junni lay jàpp ñoo ngi koy dogu ñëpp di ko ñaanaat ngeen dimbali ñu ci ñu continuer lañ doon def Touba dafa yooyu côté bi ñu dëkk dafa yooyu ay ndimbal Touba dafa bëri carte yoo xam ne dañoo yeyoo social barki alxuraan ay yu metti dafay nekk
waaw yoo xam ne gars yu bëri duñ ko génnee waaye dafa bëri ay yu lëndëm yoo xam ne mu ngi ci biir barke alxuraanu karim ñoo xam ne dañoo yeyoo ay ndimbal nekk ci biir dëkk bi fii Touba te ñu bëri di leen seetaan dañoo yeyoo ay ndimbal. macha allah ji li kàddu yi rafet na amoon nañ mbégte dalal la xam naa dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gi. waaw ñooy béggaat ñëpp di siyaat ñëpp di kontaan ci yéen. TM 5 TV 5M TV. 5M TV Buzz 221. waaw 5M TV ñu ngi leen di siyaar bu baax. Buzz 221. ndax 5M TV yaakaar naa lu ñu mas a ànd rek bañ door rek léegi ñoo ngi ànd ak lépp. te bu leen neexoon ngeen dem feneen bañ a xool li ñuy def wala dara. kon nag amul lenn du leen sant. ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant Sénégalais yi képp kuy jàppale Baye Djily moo xam nga nekk Angleterre wala fenn Kéba France maa ngi koy siyaar wér di siyaar Sénégalais yëpp waaye Djily si la maa ngi lay ñaan nga jëndal ni machine pompe si yittewoo nañ ko trop jërë ngeen jëf. macha allah amoon nañ mbégte dalal la Djily ci suñu chaîne Buzz 221 ak 5M TV Sénégal. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo